waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. ngeen am logique dégg do waa ji daf nañu xaaral waa ji danañu Gris Bordeaux boo jël avocat bi waaw kon mënuñoo déférer sans avocat taxaw devant le juge on se dit la vérité kon jeex na moo tax ma koy laaj moo tax ma koy posé question. non mais li nga war a wax fekkewut loolu li nga war a wax Kara sax mooy Kara ci boppam Kara yow porteur de voix nga booy dañ leen di déglu dee leen di wax booy yu dëgg xam nga li ma la yii ngeen di def nii bàyyi ba bés bi taxaw ngeen dem di dem ci tribunal xam nga tey yow est-ce que yow am yow bu yàlla defoon tey booy bi génn booy boobu noonu am na dana la déggal est-ce que booy boobu war nga mën a taxaw wax ko lu muy dégg mu koy def parce que yéen tamit yéen il faut ngeen wax booy man fan yii laa def vidéo xaaral man fan yii def naa vidéo dal ci man fan yii man chaque jour ma def vidéo wax ci mbër yi nekk fi naan ay ya am na mbër boo xam ne nii fan yii nii buy bëre ji lan lay wax sama supporter yi ñëw leen gën leen ñibbi dinaa leen fay aller retour. non loolu dëgg la loolu mën naa kaa seet. xoolal loolu xam ne. nan lañ ko mën a déférer te taxawut ci kanamu juge loolu jaaxal na ma trop. jàkkaarloo naag juge bi kay moo ko def mandat dépôt na ko defal ba leen di nga ñëw. ah ok. après moom benn dégg naa mu wax benn wax romb nañu ci oto bi ne bu may génn na loxo bi ne bu may génn di doon roi des arènes loolu daal dégg naa ko. roi des arènes loolu dégg naa ko loolu yëg naa ko tamit. waaw léegi xanaa roi des arènes bandi lay doon. non. nañ ko conseillé comportement bi moom ci kaso gis nga Babacar waaw Kara gis nga mooy li ma laax rek booy dañoo amul jomb gis nga bu njëkk police boo fa duggee da ngay làqatu yow yaa ngi nekk si guuta goo xamante ni war a am gàcce wala gàcce goo xamante taxaw di tàlla nit naan su may génn di nekk roi des arènes yow yëfu ñàkk jom yooyu man nit da nga am jomb sa bopp nit bu njëkk boo duggee police sax da nga koy làq nit da nga war a am jom am dooy mbuus c'est-à-dire xam nga wax ci yàlla moo tax booy jar na waxal parce que maam Seydou xam nga wax ko yaa dégg wax ji xam nga lan la am gis nga Kara xam nga la laa bëgg ngeen xamal booy xam nga la laa bëgg ngeen xamal booy gis nga jàmm ñeme amul dof moo am ragal amul am xel moo am te loolu ci sama bopp ji laa ko xamee gis nga saa ñun maanaam da nga daan dugg ci ay affaire yu guute yoo xamante ne yow doo xam sax lan moo la ci dugal yàlla suturaal la nga génn ci jamono yi nii may wax ak yow nii bu ma gisee ñaan ñuy xuloo ko damay tiit booy ñoo war a jël seen njàmbaar bi yóbbu ko ci biir géew bi te bàyyi seen njàmbaar gii ñu jël bëgg ko teg kese ci affaire u def affaire u nekk ci mbedd bi affaire u daje soirée di xuloo di bu ma xante nit ñi di dem soirée imagine liñ doon def ci soirée Ibra Nadio bi même bu fekkee ne da ngaa jóg pour décompresser est-ce que war nga fa dem di bu ma xanteeg di def yëfu làmb ci biir soirée foo xam ne ay jigéen ak ay xale ñoo fa ne jëwrin jaar-jaaru bandi wala jaar-jaaru xale ñëpp ko def waaw man 2003 2004 ba 2005 mu ma fekk ndungu si te li ma fa téewoon maa ko def waaw képp ku dem géejawaay wax Mamour Diallo waxuma la Kara doole de demal géejawaay marché bu bees nga ne Mamour Diallo ñu wax la man may kan waaye dama ne la loolu bandi ana bandi bi moo tabax kër gi ana bandi bi dem na Europe ana bandi bi lii na ana bandi bi dee na ana bandi bi dem na kaso rek ngay dégg. kon jeex na kon. sëñ bi gis nga milieu bandi man xam nga moo man naqari si man booy li ñuy def naqari ñu ma def moo man naqari ci booy. sëñ bi ay 20 millions ay 30 millions nga koy jàpp sëñ bi yow nga war a xool nooy réagir yow milieu bandi yi booy di dund xaalis moo tax ñu koy dund noo. loolu laa la wax léegi xam nga moom laa wax léegi nee naa la tey boo li ngay am yow jàppal ñu fay la 20 millions ñu jàppalee la beneen 30 millions mu nekk 50 millions démb ndeysaan
Pokola ba ma jàkkaarloog yaay ji xoolal Jacob Baldé démb ba mu ñëwee. Gris Bordeaux dañoo dugg oto bi mu ne ma Kara mu ne ma man Jacob daf maa yéem. xoolal barki démb dafa waroon ànd ak booy dem Europe waaye demul. ñëw jër affaire bi responsable maanaam seen kër moo fa taxaw wàllu kilifa ñëw ànd ak gars yi dugg ci affaire bi ànd ak Gris dugg ci tribunal bi lijjanti li muy lijjanti wàccaat ñëw te man leer na ma ne bu ñu bàyyiwul booy bi du dem. man sama message bi may wax mooy sëñ bi gis nga làmb président CNG gars yi ñoo ci war a jug képp ku si ñeeti ne maa ngi woo sama mafia bi sama gang bi ñu xotti sa licence. waaw jeex na. làmb amul mafia samay wax rek nga. ci samay wax rek nga topp boobu ba tey de. lii may wax nii da nga xoolal booy caatu fooraawa gi nii di ma dégg fi mu dëkk am na ay yoole man waaye foo ko gis caatu foora sama jabar sama jabar gi nii di ma dégg mës naa gis caatu foora dama Kara mbër mii gis naa ko keroog mu sànce lu rafet sol ensemble kilo xaw ma ensemble sama jabar gi nii di ma dégg xaw ma Kër Masaar la gis dama Kara kii ngay wax caatu foora gis naa ko mu sànce kii mbër mu bëgg boppam la dañuy waxtaan dëgg te yàlla tax quoi maa ngi mosoo gis caatu foora nga wax ma loolu. waaye man déggoo lu ma la waaye fan la sumbaay nekk mbër takk fas takk sa loxo bi buum sangoo galaj takk ay wëñ ñu ne mbër maa ngi ñëw bu ñëwee añ ñu ñëw nga jël nday sa loxo bi dugal ko si gémmiñ lekk goo xam ne da ngay jàdd wëcc ko mbaa nga dem dayi ji ko nañ nekk nit. mbër nañuy laal saabu karoot yi di sangu ba set lu am fayda. genre coach Bakary yi ñoom du ñu may dara de lu ñu gis lañ koy wax. nañ am fulla ak fayda genre coach Bakary yi lépp lu ñu gis dañ koy wax. sëñ bi gis nga mbër dafa laaj léegi saabu karoot laaj empoint yu baax yi sangu ba set boo amee sa benn yëre sol ko boo amul sa benn yëre fóot ko xool noo def ay topp bu ñu nee mbër maa ngi ñëw sa bopp bi teeñ nga jël sa tànk yi takk ci ay fas. man de yooyu la sax bu ñëwee nga toog bu ñu nee pip nga dox ne mbër la mu ngi taxaw de ñëpp mbër lay def. yooyu yëpp mais xam nga man chaque jour rek sama dernière kàddu bi may ñëw waxaat moo nekkoon sama waxu keroog bi moom laay waxaat nii en tant que sportif en tant que préparateur physique dama leen di wax benn affaire mbër hygiène de vie mbër mun bandi munta am hygiène de vie. boo nee mbër nga da ngay jëkkati affaire bandi nga tegee ko nale bandi munu la nelaw ba doyal bandi munta lekk ba suur bandi munta àndale norme voilà xam nga lu ma la wax yow sa yaay ji nga xamante ne chaque jour boo taxawee ci télé bi di xaanju naan ay du yóbbu sama yaay maaka dama bëgg a tere sama yaay te doo bàyyi li sa yaay di tere yow loo bàyyi li sa yaay bëggul yow chaque jour yaa ngi bëgg a yóbbu sa yaay ci diggante nit ñi yaayu ñëpp a ngi si jàmm jamono nii yaayu Pokola moo ngi ci lu ne ñu ne ci di naan ay talfa ay di encourager ay booy ci li ñuy def bëgguñu seen yaay nekk di jaabante diggante police ak tribunal xam nga nit ki boo ko bëggee da nga koy wax li fi nekk mënuma di supporter caatu foora bëgg caatu foora di def ay bêtises yoo xamante ne man du ma ko def yaayu caatu foora di jaabante diggante police ak tribunal sama yaay nekk ci diggante marché bi ak bureau ba di liggéey di ma andil xaalis man bugguma caatu foora dama koy nax il faut nit ñi di wax nit ñi dëgg man mënumaa supporter mbër bu nga xamante ne lu ma la wax doo ko dégg maa yëkkati sama xaalis la jox mbër yi ñu ëpp xaalis fuuf mbër yi ñoo ñu ëpp xaalis fuuf te yëkk terewul sa 20 000 bi ngay am da ngay yëkkati benn 5 000 jënd ko yàpp ne ko kaay ñu lekk te moom denc na ay millions léegi nag man mënuma di def si yow di la boole ak i maara boo amee problème ma taxaw ci boo amee combat ma jënd tisetu 10 000 jënd nangam jënd kaar def nii ba pare yow mënuma la wax loo dégg xanaa yow sa yaay moo gën sama yaay man ma bàyyi la dem xooli leneen sa waay jamono yi nii nit ku nekk sa bopp rek war na laa doy donc boo jëlee sa temps nag topp ci mbir. ñu ngi nuyu yaay Fall Tic gisoon naa ko si live bi léegi ñu ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax. en tout cas daal caatu foora moo ngi noonu rek mais sëñ bi mbër moom gars yi nañ changé méthode de. baax na ku changé yaa koy yëg de instant yi moom nañ xam ne buum yi teg nañ leen bët te jeex na. buum yi teg nañ leen bët. billaay wallaay tallaay. Thiat bëgg naa. baax na. borom bëbës maa ngi lay bëggee. Thiat man daal benn message rek laay jàllale muy comme li ñu wax léegi ñu ne communication bi CNG da cee war a jël maa ngi déclaré ko mais pour man communication bi mbër yi di jàllale ci presse bi la war a njëkkee mooy ñu leen di taalal micro
parce que tey bu fekkente ne ñaari mbër dañuy signaté jàkkaarloo di wax yenn wax yoo xamante ne leer na ne bëri na ay xale yu toog di ko seetaan. boobu pare yow. nuyu ma ba pare. nuyu naa la pourtant mbër sax yow laa jëm si yow xaaral rek ma ñëw nuyu naa la de. ok comprendre nga war a wàccee micro bi wala nga dem jëli mbër muy wax muy jàllale yenn message yoo xamante ne nii tonte nit ñi jaay lamb lañ koy jàppee mais am na xale yu bëri ñu ngi toog di ko seetaan. comprendre léegi presque léegi dafa jaxasoo yàqu-yàqu boo xamante ne lu ci bëree bëri micro yi ñoom ñoo ko gën a jàllale te ci micro yi la ñuy jàllee aussi comprendre man sama gis-gis mbër yi xëy na ay xale lañ dañoo toll ci jubanti donte neexul a dégg nag parce que fii nii gis nga gars yi matir nii gis nga yenn mbër yi genre guy gi bi da doon xëppoo suuf xotti ti set def yëfu dof jël ndënd yi sànni ay adversaire am wala ñi mu war a dajal ak yooyu noonu mais après bi mu demee ba ci kanam da koo bàyyi tegee ko nii comprendre nga bëri na yeneen mbër yoo xamante ne mën nañoo jël ci ñoom ñuy doog a ñëw ay kii yoo xamante ne moom mooy loolu Kara yow mbër nga yow bi ngay doog a dugg ci làmb nekkul nii nga meloon du dëgg kon lu mënti xew rek nañ leen dawal yéen ma ne te xam ne ay xale lañ dañoo nekk ci erreur mais beneen bi si topp mooy staff yi ak ñi nga xam ne wax amul de yow déglu ma man musuma doxee nii déglu ma xam man la ñuy wax nañ teg booy ci yoon yow mi yow Diop de sa kër lay nekk ay guy gi sa kër la ñuy nekk ay booy ki yëpp sa kër la ñuy nekk tasantoo leen lii nañ waxtaan dëgg te yàlla tax mbësa maa ngi ñëw bu xale déglu ma da ngay xam dag may déglu ma wax la xale déglu ma lii ngay wax du wax xale boo ko joxee xaalis day dagg zéro yi xale boo jox xaalis mu paqueté ko denc nga may ko soxna mu am ay doom bu demee am ja xam fu muy dóor nekkul xale yeddal xale yi nga bàyyi li ngay def Kara déglu da ngay déglu yow xam nga ma Kara wuy ma xam nga ma comprendre nga yow xam nga moom bu baax xam nga ne jàmbaar yi man chaque su ma leen di teg dama leen di teg yoon boo xamante ne may ma yeggali rek yow xam nga ma yow xam nga ne man jàmbaar yi chaque jour bu ma leen di teg dama leen di teg ci yoon bu baax da ngay déglu ma wax la ma ñëw beneen bi si topp dama laa ne staffu mbër yi ak waajuri mbër yi nañuy gën di wax ak mbër yi parce que am na yenn dégâts yoo xam ne boo génnee di ko def c'est parce que xam nga ni boo duggee ci biir kër dara du la ci fekk yaa ngi dégg xam nga ne dara du la ci fekk mbër tey bu génnee yow ñooñu ngay lim tey ay ñoom Diop dëgg ñeneen tey xalaat nañ ne buñ génnee def naka si noonu ñuñ bàyyi ci biir kër yi buñ ñëwee dañuy dal si kanamu nawleem àdduna gépp di ko gis rafetul parce que waajur bu nekk waajur te kenn ñaanul yàlla teg sa waajur métit wala naqaar te seen yaay Pokola Baldé démb nga xam ne maire bi am na métit am na naqaar te loolu même lu mu ko mënti defar ci àdduna loolu da koy metti mais aussi wax ji na njëkkee ci biir kër yi ba pare mbër buy dem nañ ko xool encadré ko am na staff am na lépp foofu la wax ji nekk mais du question que ne dugg na fii génn fii Kara yow xam nga bu baax li ma la xale yi dañoo dëgër bopp mais da ngay wax chaque jour bu dee 10 personnes même boo mënul dimbale ñëpp dimbaleel 5 ñi ñëpp dimbaleel 5 yi ñu jéem a tegu ci yoon 5 yooyu mën nañoo doxal àdduna mën nañoo teg dimbale waat yeneen 5 personnes ñu tegu ci yoon comprendre nga mais ku nekk ci métit aussi yedd tamit yërëma ko gën ku nekk ci métit dañ leen di jéem a dëfal bañ génn ci nit ñi wax ak ñoom lu ñu war a wax ak ñoom wasalaam Biram mais Moussa yaa ngi Léopard maa leen di bëggee de suñu ñaari xarit de mën naa siif waaw mais comme soxna si fu mu waxee noonu rek man dama si dul ànd quoi gis nga magum jëmmu caat gis nga ñiñ naan ay xale lañ boo si jox jabar mu ne la doomu ngi nii gis nga nit yaay am loo xam ne da nga koy jommale sa bopp conseil dëgg la waxtaan ak say nit dëgg la mais nit ki lu mu bëgg mën nga waxtaan ak moom lu ko neex xam nga lu ma la gis nga lamb ji si boppam caat moo teguwul si maa leen di bëggee Moussa waa Gambie caat xam nga mooy ñàkk a tegu si dëgg bi mooy lan benn Dara Doole maa ngi koy dégg mu ne Gris Bordeaux moo jël avocat maanaam loolu avocat bi Gris Bordeaux jëloon xabar na si Bib Diop wala booy bi dëkk Géejawaay bi blessé bi nga xam ne ñoom dañoo feebar dëggoo ñu ne la Gris Bordeaux moo fa def lii ndax xam nga la moo tax caméra nekku fa wala ñooñu amuñu tur boobu noonu gaa nit lu muy def si dooleem la koy defee kenn du ko si mere mais démb Gris Bordeaux dañoo naroon dem kër Gris Bordeaux dañoo naroon dem kër John Kara déglul waaw mais boo paree Gris Bordeaux li mu def nii sax ki yëgu ko ku dul man mii maa ko yëg man mi sax dama kaa wax te waruma kaa wax Gris Bordeaux da ko caméra yi tàllalee nangu sax wax daane leen su may wax lan laay wax après man maa ne ko nañ dem kër ñoom John Kara mu ne nañ bàyyi après ma programme ko ndax loolu taxu ma woon a jóg waaw ok ma ko ne waaw gis nga caat loolu la ñu war a bàyyi nit koo xam ne dafa nekk si lu ko neex ba ndogal dal ko si
ñu ne dañ koy jàppale gis nga fii kenn yéenewul kenn safaan fii ñun ñëpp ay mbër lañ mais ku si ne am nga nday am nga baay. nit yow boo amee sa yaay muy yar la fi mu la war a yaree jur la fi mu la war a juree ngay dem ba koy teg fitna rek yow war nga xool sa bopp. man pour man social xam nga si ñan la war a doon. ñi nga xam ne dañoo nekkoon si làmb natt dal leen xoola frontière mi bëre amee ABC jour combat am ci jour combat am la ko dal. mais kooku moo gën a yeyoo dimbal mais ba tey amul ak lu làmb kuy ñëw ne maa ko defal lii. dañuy ñëw si micro yi wax frontière war nañ ko jàppale après pare nañ si frontière boo ko rombee nii barki alxuraan da ngay gënewu da ngay rëcc yow li tax nga doonoon mbër. ñun ñii ñëpp nekk yëmbal fii moo ñu ëppoon avenir moo ñu ëppoon tour fuuf. daan génne muy man ak sama morom kenn daaw ko fi génne. à part Diop 2 bi nga xam ne moom la yàlla jiital nii. mais frontière li daan génne si mboole kenn du ko génne mais ak lu làmb taxul ñu jàppale ko. mais da ngay gis suñu benn grand Bébé Saloum sama xarit la nag xam nga ba bu ma bii nga xam nga am na fi problème làmb ñoo taxaw ko te frontière a njëkk. beneen mbër noonu tey ñu ne Pokola léegi ñu ne ak lu làmb nañ waxante dëgg am na loo xam ne wëyul. xam ne wëyul